أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد خير بني فهر وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر باب ما يجب منه الوضوء والغسل نيجي تيري الرسالة ابن أبي زيد القيرواني رضي الله عنه وأرضاه مني باب بنت ما لغا خمنتني يجب ورنا منه شموم الوضوء جاب والغسل أتشنغاي lepp lo xamanteni yalla subhanahu wa ta'ala santane kon nako ci jaamu yalla gogu dafa war lu ko jitu moy japp wala nga sangu su fekke dafa am sobe se nek ci yow motax yenet yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam waxon ni la yaqbalu allah salata man ahdatha حتى يتوضأ حديث بابو رواه إمام أحمد والشيخاني واو بكره بن جلت يالا دون نونغ جلم سو فكي انتني دفا تجلي دون مجاب بباره يا لوحات القرآن من يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا فموحي جاب نقمم ويا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق fofu moy japp fofu la ñëwé ci alquran moy e yeen ni gëm yalla bu len taxawal julli mukko lolu da ngeen raxa seen ay cielmay ak seen ay loxo ba ci seen ay cioncu ngeen massa seen bop raxa seen ay tank mu tek ci en kuntum juluban comme ci kanam nga mu ne la taqrabu salata bu len jégué julli mukko yeen julli ti nek ci bi dairatul iman fekk bobu yene ngi mandi xamulen lu ngeen di wax na ngeen baye ba xam li ngeen di wax bobu nak ayegul sangara ayegu ku fess di wax ni ay la dina am ni mal khamr wal maisir wal ansab wal lam isa bo ngeen am janaba mukku ludul da ngeen laplu da ngeen dem ba lap moy ngeen sangu rek kon nak al wudu japp dal mom yajibu da fay war yajibu lu war la lima ñeel kep ko xamanteni yakhruju day genné min ahadil makhrajayn lan ci get ñaari gennu wayi su ko neexon mune makhrajani min ahadil makhrajayn lene ci ñaari genn waye min bawlin la la tukke na mom bawl moy tour ndox moy saw aw gha'itin wala dem jor moy tour dugub aw rihin wala ngelawal bu am bat wala bu amul bat bu am bat wala bu am xet ñaari yep ay toj ndab aw wala bok lima la nga xamanteni yakhruju day genn min adh-dhakari la tudde tukke na ci dhakar moy ci sawkay goor min madin la la mom madiyu la madiyu jangon nga ko ndox la ma ghasl adh-dhakari neena da fay andak raha adh-dhakara ba kullihi lepp minhu ci mom ci gennu madiyu bobu mon lan moy madiyu muni wa huwa muhammadu ma'un dakhla abyadu bu wex raqiqun bu sew
يخرج داي ген عند اللذة فا بانيخ بالإنعاض تي جوغل عند الملاعبة فا فوانتي أو التذكار ولا تي خلات كو خامتاني دا نغا دون خلات من ген سا مزيو كو دون فوانتي اك سخنام من ген مزيوم su baba day waral mu jogal bu jogale bu resse rek majibi mëna genn mingok wa amal wadyu ndara dal wadyu mom tamit ndox la fa huwa mom wadiyu mamu ma undakhla abyad bu wex khathirun bu ratakh yakhruju da fay genn bi ithril bawli ca gannaaw tour ndokhlay genné yajibu day war minu ci mom ma la nga xamanteni yajibu warna minal bawli ca saw la war ca tour ndokh bu fekke da nga wisu won ba pare wadi bi soko genn tamit mom dang koy raxasat wa amal maniyu dere dal maniyu mom fa huwa al ma'u moy ndoxma ad dafiq bu jagn alladhi ba nga xamanteni yakhruju day genn inda alladhi fa banex al kubra bu mak banex bu mak mo koy genné bil jimaa'i ci bolo ci ñaari way dencante buñu andé ndox momu di genn mom lañuy tuddé maniyu ra'ihatuhu khatam ga kara'ihati at-tal'i dafa melni xetu tandarma mom khatam gi non la mel wa ma'ul mar'ati ndoxu jigen nak mom ma'un dakhla raqiqun mom tamit bu sew waye asfaru dafa gel dafa gel moy dafa jaune moy asfar ay safra hein ba cholof moy gel couleur bi ci gelof moy gel budé ci arab moy asfar wala za'faran moy lu jaune ci tubab yajibu da fay war minhu ci mom at-tahuru changay mom man yi bu genné changay lay waral at-tahuru changay fa yajibu day war min hadha ci li tahuru jami'il jasadi moy rag sang yaram way yep kama yajibu kom ni mu waré min tuhur al haydati niki sangu mbeureuk ko amon mbeureuk lab pour nga lab moy da ngay sangu ba set wa amma damu al istihadati damu mbeureugu nak mom moy dere jo xamanteni day yol rek mbeureuk moy dere di nga xamanteni al hayd moy dere di gen istihadata moy dere jo xamanteni mom da fay gen rek han ci luddul jamono yi mbeureuk mune ci istihada koku nak mom istihada nak mom moy ko xamanteni waxtu wi nga gisone mbeureuk gis nga ko ba passé nako leena dara ji continue di ñew nak koku kenn du ko tuddé mbeureuk jenga koku mom japp rek lay waral fayajibu minhu alwudu koku da fay japp kesse waye mbeureuk mom sangu lay waral way sahabu sop nañu la hadi ko ñeel wali salasil bawli akti salas moy lan moy febar bo xamanteni kaka am day tokal ay ndoxi saw koku daño sop ci mom an yatawadda ngir mu jappali kulli salatin ñel bepp julli kon waxna la ñetti ka ben bi moy ko xamanteni dafa am salas moy dafa am febaru ngelawal fa bari lu muy ngelawal lolu febar la wala dafa bari lu muy tour ndox su touré ndox légui
amé ñaari minute nga gis mu tokalat tubey bi di tokalat sayyidna umar ibn al-khattab radiyallahu anhu muni febar bobu kumu dal sa yo jappé ba para rek wala sa yo touré ndox ba para rek tu toyelal sa tubey bamu toy ngir lum fa fekkat day fekk na bo fekk na fa ndox mu set radiyallahu anhu bawlu salas dana am bawlu dana am ngelawal salas bo xamanteni ngelaw la wala sax mani amna ko xamanteni dafa bal lu muy turu mani yu meme bu andul ak soxna su baba lu genn ci lol rek da fay dadi dañu sop ci mom ngir mu dañu sop ci mom ngir mu jappat su de wara julli mais lolou nekatul luy toj njappam kok moy ben ba ñaarel ba moy istihada moy ku bari lu muy gis deret bo xamantene du deratu gessinam du deratu mbeureugam kok dañu sop ci mom ngir mu dem jappat kok dafa wara dem jappi wat rek su heure julli joté donte mi ngi gis deret waye nak keena nga xamantene mom xamna bisum mbeureugam yi su jeexé du julli mukk luddul dafa sango ba pare lola borom tere bi wax wajib warna al wudu japp min zawal al aqli dana waral japp tamit min zawal al aqli ci deñu xel kep ku sa xel deñ da ngay jappat mo xam la deñal xel ma lo def la yow sa bop wala lula lenen def motax moni li dañal xalmi bi nawmin lala mom nelaw la mustasqalin budis nelaw yu dis day waral japp da bobu nekato fa xalma nekato fa aw igma'in wala boko xamanteni dafa xam aw sukrin wala ko xamanteni dafa mandi aw takhabbut junin wala ku jaxaso ak dof wajib warna dana waral al wudu'u njab min mulamasati ci lalante lilazati ngel banex wal mubasharati ak jonjo bil jasadi ci yaram jonjo ñaari yaram yu jonjo banex juk ca han ah day waral cangay wal qublati ak fon lilazati ngel banex moy fonu tuñ amna ño xamanteni ndaysan dañuy fon sen doomi ci tuñ té lolu dañ ko sip dom mom man nga ko fon fula neex sey ci yaramam waye rawate na su fekente ne yeen ñaar bokku len sexe te mu xawa mak tuti rombu ñenti at juroomi at mom ci lekh rek wala ci je wala ci waye ci tuñ mom sa soxna sax soko fone ci tuñ japp la yakuna wa min masjid zakari ak lala mom lal zakara la gor bu lal zakaram ci tenxam wala mu lal ko ci ay baramam wala ci ciatu loxom wala ca fa nga xamantene moy len ci ceeram ya dal ni nga hadith ma waxe won idha mas ahadukum dhakarahu falyatawadda wax ji nak bari na ci am nañu wax ni hadith sayyidina احمد بابو nga xamanteni احمد moko solo ak 40 yi lol lañ ko man suxal moy wax hal huwa illa bad'atu minka hein waqtu li fa wute nañu nak fi masil mar'ati tilal jigen farjaha peyam fi ijabil wudu'i tili waral japp bidalika ci lolou jigen su fekke dafa lal peyam ci loxom rek lolou yakul njappam bu ko tege ci kaw peyam yapul njaxam
waye la nga jangon ci téré yu ñëk ya moy su lunkalé baramam ci kanamam moy ni ñappam la yakuna lool mom fuqaha u yep lool lañu wax ko defé lool mom lu léralé la la ñen ñi dañu wax ni du féré ku mukk su fekkéte ci kaw rek la laal waye nak su fekkéte ni dafa duggal baramam ci digënté ñaari tuñu xeyam mom day walal cangay day walal jappat moy antadkhula yadayha bayna shafrayha fokk mu jappat kon wallahu ta'ala a'lamu denga wayajibu day waral bat legi at-tuhuru cangay mimma dhakarna ci la nga xamanteni tud nañ ko min khurujil ma'i ci gennuk ndox ma nga xamanteni ad-dafiq day jagn lil ladati ñel banex fi nawmin la la mom nelaw na ku nelaw won gent mani yu genn ci yaw aw yaqdatin wala nga yek nelawo defo dara mani yu genn ci yaw min rajulin la la mom gor moko def aw imra'atin wala jigen moko def day waral cangay aw inqita'i damil haydati niki dagguk niki dagguk deretu mbeurek da fay waral cangay aw istihadati wala ko xamanteni mbeuregam dafa upp fan yam warona gis musoga sangu musoga alete su baba da fay dem musangu awi nifasi wala ko xamanteni dafa amon dom ba dom ja dere ja dag da fay sangu mom lañu wax gesin nifas aw wala bok li waral tangay ba legi bok na ci bima ghibil hashafati ci fadduk hashafa hashafa fil fardi ci pay fadu hashafa hashafa moy lan moy bop zakara ku gor wa illam yunzil donta danawul sax bop bi dal duguna ci te lamu duggu pay la mo xam payu nit la wala payu bayima la wala payu lu muntu do budé xar la budé nag la budé bay la budé ganar la hashafa bi bu faddo ci pay lolou rek day waral cangay ومغيب الحشفة فد حشفة نعم في الفرد سيبي يوجب الغسل داي ورا التنغاي سفك ينتني سحنا لارك سسحنا لارك تنغاي رك لا ورا رك ما تيوار ويجب الحد داي ورا الجتن سفك ينتني دوسا سحنا دفع أم كوه هم ينتني دفع فد حشفة سيبي يوجيجن بوه هم ينتني تكوكو su boba day waral geutan moy lan moy dañ koy dor téméri yar su fekkénté ni amul soxna ndax lolu njaalo lañ koy tuddé budé ko gono wala ku jigen denga wayjibu day waral tamit as-sadaqa cang moy lan moy su fekkénté ni sa soxna la dañ la ko may te joxe go won cang legi may nañ la ko paré waye cang dugugul won nga joté ak mom legi cang day war ci mom mutlaqan kenn mënul fexé même boko fassé won dang koy jox cangam gogou denga ndax lolu haqqam la mom haqqu la ku jigen ki ndax fas ga am nga genn walu soxna waye nak lay rafetal sey ga diko baxal ci ñaari julit mom la ngay joxe cianga wa yuhsinu dana pek tata zawjaini ñaari way denciante ya ñaari way denciante goor ak jigen dana ñong dana ñong ñom ñaar ci buñ leen maye jox leen mu joxe cang ku goor ki joxe cang ñom ñaar hmm bu nekké ñaari gor kay
way xellu dana dagan al mutallaqata kanya fasewon salatan ñetti yoon jigen buñu fasewon ñetti yoon dana dagan lil ladhi talaqaha ca ka nga xamanteni fasewon nako moy lan moy ni jigen bi dafa am jëkkeer jo xamanteni fasenako ñetti yoon mu dem kenen takko koku genn aduna wala koku de jëkkeer du ñëk ja man la ko takkat motax mo ni way xelu dana dagan al mutallaqata kanyu fasewon salatan ñetti yoon lil ladhi ñeel ka nga xamanteni talaqaha fasewon nako way sidu dana yaq tamit al hajja at makka moy lan maghibul hashafa ku armal ba pare nga dem jotek sa soxna nala woor nala aj ba mom yakuna mo xam aju farata la mo xam aju ki la mo xam ya ko tay wala ya ko fasé ya ko da nga faté nenañ nak su fekente ne lol avant muy am and nga ak sa soxna lu jitu taxaway arafa jitu tax ken taxawgul arafa sa neglo jamra bisu tabaski jotagul da ngay continuer sa aj rek waye dang ngay fay wa yufsidu sawm da fay yak koor kep ko xamantene da nga joté ak sa soxna beccu wéru koor koku mom jangon nga ko ni da fay yak koor mo xam kooru farata la mo xam kooru nafila la mo xam yag tay wala da nga joom da ngay fay sudene ya ko tay do pale da ngay kafara sude ya ko tay sude woru farata la sude rek tayoko te moy don koru nafila koku da ngay fay rek niki ku ku tay rek lañuy def lolou lañuy wax waw wa idha ra'atil mar'atu su fekente ni jigen nak dafa gis jigen bu don gis mbax mu gis al qassata moy perte blanche al bayda ay wex yoyu tatahara setna jigen sude gis sude su fekke ni dafa gis mbaxam ba pare mu daldi gis yu wex yu genn ci mom lañ wax perte blanche legi kon nak kon setna legi wa kadhalika nikinun idha ra'atil jufufa su giseni kala ka kanamam wawna tataharat kon tamit setna makanaha place boba nga xamanteni falay gisee mbax dugal na fa morso bu wex morso bi genn amul dara lu xonk wala mam ci bo xam sentir na ni kanamam wawna wala atu gis nako ba'da yawmin gannaaw ben fan mom gis na mbax bi tay ben fan mu gis ni kanamam wawna aw yawmayni wala ñaari fan la gis mbax aw sa'atin wala waxtu dafa gis mbax rek waxtu bi jeex rek mu gis ni kanamam wawna dara gennatul wala mu dugal morso bu wex wala wateen mu gis ni dafa set wicci wex tal kon setna top summa top in awadaha dem dello sinawat demun deretja awraat wala mu gis sufratan lu zone aw kudratan wala lo xamanteni da fay nuro ben couleur tarakati salatu luy nuro lu xonko rek tarakati salatu kon day baye julli ga waye nak muni summa idan qata'a ndem dagna anha ca mom iqtasalat day sangu wa salat mu julli fekente na dafa dagon mu delu ci wat te digante bi waxtu la wala ben fan la wala lolou dañuy wax ni mbeureug bi la balegi fekke sangu won na sax day continuer wat mbeureug gi walakin waya dalika lolou kulluhu leppam kadami wahidin dafa melni ben deret rek la fil iddati ca ada wal istibra'i wala ci
setal moy ci lablu bob summa hatta yabuda ba musari ma bayna damayni digante ñaari dereti dal mom bu fekente ni sen digante amna mithla thamaniyati ayamin jurum ñetti fan aw ashiratin wala fukki fan fekente ni dereji dafa ñew dag ba mu am jurum ñetti fan mu ñewat mbeureug la waaw wala mu am fukki fan mbeureug la waye budé ben fan la wala ñaari fan waye dal matul jurum ñetti fan rek xamal ni lolu mbeureug la sangu wona ba commencé julli jurom ñett fan après mu ñëwaat loolu mu gissat mbeureug la denga motax mu ni kon nak fa yakunu day nek haydan mbeureug bo xamanteni te te fan da ko ci taftale waman kep ko xamanteni nak kama da kontinena biha ci mom addamu daraja balagat mu jot 15 yawman fukki fan ak jurom thumma top hiya mom mustahadatun mu continue di gis dara jam don gis tatahharu day lap lu moy day sangu wata sumu mu wor su ne ci weru kor la wata salli mu julli ah wata ati ha dana ko dikke tamit zawjuha jekaram parce que nekatul dara parce que romano fuk fan ak jurom ci la dara di maté wa idan qata'a dam dagna nak damun nufasa'i daratu gassin mo dag wa in kana dam dafa nek nak dag gogu qurbal wiladati mu jege lol wasin wa moy ca bisbala wala ca elek sala wala ca ñaarel fan bala ightasalat day sangu wa salat mu julli wa intama da su fekke dafa wey dafa continue nak mom bi ha ci mom addamu daraja dagul bamu wasine daraja yangi continue di ñew jala sat mu tok di xaar 60 laylatan mu nek jurom ben fukki guddii